yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. bi cartonné partout clip bi cartonné partout Dip dund gis daal di jël sama sound bi publicité ko boisson Pepsi ñu fay ko ay millions moom jël na sama chanson bi xeebu ko mu publicité ko boisson Pepsi war na ma fay droit xëy na daf maa xeeb ci fay ma samay droit munoon naa def comme ni grand fay def ak Mbaye Gueye ak comment dire Viviane Ndour mooy bi mu jëlee Sambina da ko porte plainte ñu dem tribunal ñu fay ko ay droit munoon naa def loolu Dip dund gis parce que la chanson est bien protégée munoon naa ko porte plainte ñu dem tribunal mu fay ma samay droit d'auteur ma di ko topp ci njekk boobu ba léegi ma di ko topp ci njekk te gisuma kenn koo xam te loolu leer na ñëpp xam nañ ni sama chanson la jël publicité ko boisson Pepsi war ma ci fay ay droit fayuma ci ay droit te ñëpp xam nañ ko ne nugum noppi waxuñ ci dara man nan laay mën a dimbalee ay parti te man ma yor man sama bopp sama propre histoire sénégalais yi xam ko bu baax ma nekk légende ci hip hop Sénégal su ma demee ba Dip di jël sama son di ko publicité boisson Pepsi c'est parce que je suis quelqu'un Sénégal ñaata rappeur ñoo nekk Sénégal ñaata ci moom ay grand frère am ñi mu grand frère boppam lu tax jëlul seeni son mu publicité ko boisson Pepsi lu tax mu jël sama son publicité ko boisson Pepsi Dip dund gis laa wax man moom laay politigal ne na ma fay samay droit na ma fay sama droit d'auteur wax nañ fi man ak moom ji hip hop ma laaj ko oto joxuma oto li tax nag ma commencé génn ni di tàng te billaahi du yam fii ma ak Dip dund gis Dip dina ma jox sumay droit forever man loolu d'abord man ci élection boobu laa nekk